commencement weeru koor yi comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon borom xam-xam yi wax ko ba egsi ji ñun muy awwaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqu min annaar yal nañu yàlla defal loolu ñun ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah yal na bu la mbir yooyu ump yàlla bu ñu ump gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar di waxee nag ci kàddu Baay Yuusufa Sewaan si la ñuy waxee nee na moo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen dalal jàmm wala di leen dalalaat fii ci Gànde ndax yaakaar naa ne place bi ñi ngeen gis ñu teew fi xëy na mën ngeen a fàtte seeni tur ñenn wala kenn waaye jëmm yi moom miin ngeen leen ci place bii góor gi su fa nee na moo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal yàlla yal na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yal na leen yàlla dimbale fépp fu ngeen jaar lépp lu ngeen fa wax ci wàllu diine muy njariñ te yaakaar nañ ne ñun am nañ yaqin bu wér ne yéen ñi nga xam ne yéen a ànd fépp fu ngeen dem rek da ngeen fa wax loo xam ne dana jariñ nit ki àdduna ak alaaxira ci tànk yooyu ngeen di xëy si ngeen di gont sëriñ bi nag nee na moo ngi leen di ñaanal bu baax di am kontante ak mbégte xaw ma nag ñaari kàddu yooyu naka la ko olof mën a teqale muy kontante ak mbégte maanaam nit ki su kontaanee nu mu war a mel ak su bégee nu mu war a mel xëy na sëñ Ousmane wala sëñ bi buñ ci duggee danañ tekkil ñaari baat yooyu kontante ak mbégte sëñ bi nee na am na loolu nee na mi ngi jiital ci nuyoo bi chef de village di Baye Ali Sewaan moom it daanaka lii biñ ko commencé léegi daanaka léegi mu jege bu matul fukki at tim jege na ko saa yu ñu koy defee mu wér mi ngi toog ak ñun Baye Yusufa nee na mi ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla na nga gën a yàgg ci njaboot gi yàlla may la wér ak xel mu dal gannaaw loolu itam nee na moo ngi nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Lo di ji laafaale El Hadj Ousmane ak Sëriñ Seck mi nga xam ne ma nga jógee ba Canaba ak sunu sëtu maam Adi Touré moom it daara la yore fële sa waxutaan sëtu maam Adi Touré bi nekk Faas moo ngi nekk noonu ànd ak suñ seex daa ngeen ko gis fii daana gën a kumbee nii waaye xam ngeen ne jamono corona bi daanaka lu bari moo tënk mbir yi ba nga xam ne daanaka mbir yi ni mu doon doxee naam mi ngi dox waaye xaw na ci wàññi lu bari ba ni mu tëjee woon mbir yi moo tax programme yi tegaloo ba nga xam ne léegi daanaka chaque jour mi ngi ci ay programme moo tax xëy na jotaay bi melewul nii kii moor doon wax it muy sëñ Abo Mbàkke di jëmm ju baax di oyof nekk suñu mbokk ñu ngi koy dolliwaat ñaan yal na ko yàlla àtt ci yërmandeem yal na yàlla gën a beesal yërmandeem ci kaw bu ñu jógee ci ñooñu sëñ bi nee na moo ngi nuyu njabootu Baye Daouda Lo ka ko jiite di Moustapha Lo nekk sunu doomu bay nekk jëmm joo xam ne ñu ñëpp miin nañ ko ci gox bi ci fànn yépp ci doxalinam ak jëflanteeg mbokk yi li ñu koy ñaanal yàlla rek mébét bi mu am yàlla na ko yàlla jàppale ba mu eggale ko am nañ ci moom yaakaar ci côté yépp nag donte ne tey li nga xam ne moo ñu fi dajale nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane muy ci wàllu pas-pas
pas-pas nag buñ ko waxee dana toogaat ba egg ci gëm-gëm ndax lislaam yaakaar naa ku ciy dugg fokk nga gëm yàlla gëm nag ñaare bu dëgërul mën naa am lañ ca bëgg du ca ne looloo waral nag ñu ne nañ jëlut tem pas-pas lan mooy pas-pas pas-pas bu nekkul ci nit rek mën naa ne lépp lu muy dugg du ca am ak seetlu du ca ràññee ndax baax na walla baaxul yaakaar naa nii la rek xëy na moom lay demee te yaakaar naa nii na nag mën naa bañ a nekk noona ñàkk am pas-pas itam dana tax lépp looy commencé amaana du àgg bu fekkee ci wàllum gëm-gëm la dañ naan kooku daal gëmul dara ku gëmul dara nag pour mu réussir dara du yomb waaye nit ki nag su amee pas-pas gëm lim doon lu coow li bari bari moom li mu gëm dana ko jéem a doxal pas-pas boo koy natt ci pour ñu gën ko mën a xam comme ni yonent bi waxoon na xaatibi naasa bi xadri uqulihim xam ngeen ne acteur bi nga xam ne mooy see film moom lu coow li bari bari lu xeex yi bari bari da ngay gis moom du dee moom li mu jublu rek la jublu moom li mu bëgg dana ko am nit tamit pour mu am pas-pas noonu la war a def ba nga xam ne lépp lu mu dugg da ciy góorgóorlu bu baax bu dee ci wàllu diineem bu ci jàppee da ci jàpp bu dëgër bu dee ci li muy yëngatu bu ci jàppee tamit da ciy jàpp bu dëgër ndax loolu mooy avancé la ab dëkk te yaakaar naa lii biñ ko commencé yàgg na jàpp ma dat bi waaye xëy na jege na fukki at moom liñ ko def boo ko dugalee ci fukki at li manki bu matul tim du bari na moom waaw kon dégg nga sëñ Moustapha nee na yaakaar na mën na 12 ans gis ngeen ñi nga xam ne ñoom lañ ko daan nekkal di ko ànd ak tey seeni rakk ñoo ci ne ñoo ne ci bopp daayira bi ñooñu moo doon tudd tey mën naa ne la ñooñu ñun bi ñuy programme conférence bi booba xàmmeewuñ lu bari tey nag ñoom ñoo ànd ak daayira bi di leen dooleel kon yàgg na kon loolu pas-pas la naam xëy na mën nañoo wax ne pas-pas bi sax xaw na yoxam pour mu gën a dëgër nag moo tax ñu wax sëriñ bi mu waxtaane ci kon loolu la moor bëggoon ma gën koo wax ñi nga xam ne mbooloo mi teew mi ne si loolu la ñuy waxtaane ndax nit dafa war am benn jubluwaay soo jàppee ci lenn da ngay fexe mu avancé waaye booy jàpp fii bàyyi fii rek bu yàggee du dox loolu nag mooy thème conférence bi kon mbokk yi loolu xëy na moo doon kàddu yi ñoo ngi nuyu ñëpp di nuyu suñ mbokk alpulaar yi ñooñu ngeen gis ci jataay bi ku mel ni Biram Daada Sow ak doomu bay paate ku mu coylu bi ñu ngi noonu toog dend ak Ali Sukay mënoo fee def waxtaanu diine te doo leen ci gis mënta ne ak xew-xew bu mën di doon nag bu ñu amee jàmm ñoom la bu ñu ñàkkee jàmm it ñoom la mënuñoo tàqalikoo mënoo ñëw gànde rek ñuy organiser benn daje te gisoo leen ci mënul ne ñoom it mënuñoo organiser daje te gisu leen ñu ci loolu nekkul kon ñoo ngi leen di dalal di nuyu itam suñ mbokk mi di Pape Mbay kooku moom xëy na dana présenté boppam nee naa ko xam naa ñaan gi léegi moom yokku na ndax tey yàlla def na oto la indi ma laaj ko mu ne moo ko moomal boppam kon yàlla na gën a yokk ba mu dem Makkatal Mukarrama ñu ànd ko ñun ñëpp
ak ku demagul kon ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp xëy na kii jëlaat mën na am ni mottali ñu ci des kàddu gi nag bu ñu paree dañ ko jox sëñ Moustapha Lo mooy ñu yëkkati ci ay kàddu ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp di nuyu itam maire groupement yi ku demee ni ki maire Soxna Sebor xam naa bu ñëpp meloon ni moom tànt bi fees na moom ndax moo fi njëkk moo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp ngeen baal ñàkk asalaamaaleykum comme Alaaji Demba moom it yàlla def na tey moom it teewe na ko Cheikh mi lay gën a feddali xëy na xam naa ne sax yaa ma gën a xam moom digganteem ak Baye Youssoufa Sewaan ndax Baye Youssoufa daf may wax toujours ne Demba borom xel mu rafet la dee leen ko déglu toujours loolu nag ca maam ya la woon ku xam maam Moussa Sebor ak maam Moussa ku ko xam ci maam Alaaji Mor Sewaan ñun fekke wuñ ko waaye xam nañ ñu nekkee woon lépp lu maam Alaaji Mor daan nas fokk mu woo Moussa mu ñëw daa nekk ci moom it loolu mi ngi koy doxal kon moom it nekk na si jotaay bi ak Ibrahima si ñoom Badara ñoom ñëpp daal ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla na ànd bi gën a yàgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu jox Moustapha mooy mu yëkkati ci ay kàddu.